Jean-Luc Mélenchon waxoon nañu leen ko fi ci ay jamono ci ak ngan gu mu fas yéene ngaw Ousmane Sonko moo ñu ko daal di xabaaroon Jean nag yegsi na incha allah Assane Mesere jàpp nañu fii ak suba dina jàkkaarloo ak askan wi waxtaan ak Ousmane Sonko itamit nee na daal dara du yàqu ci jëflante gi doon am ci France ak Sénégal wax na ko ci bare bari ci gagnant gu mu gëm ni daal war naa mën a am mais Jean nag ñu fàttali ne ab opposant la ca France waaw. waaw am na solo président wala boog Ousmane Sonko premier ministre bu fekkee dafa dalal ab opposant boo xamante ni France la nekk rek opposé wu kooku moom yaakaar naa njëriñ lim ñu mën a indil bëriwul yaakaar naa dafa war na dalal premier ministre ba wala ministre ya ñu mën a waxtaan nan la ñuy def ba 50-50 yooyu muy wax mën a am mais mënu dalal ab opposant naan dara du sa yàqu te opposant ba day xeex gouvernement booba. nga dalal ko naan dara du sa yàqu. Jean mi ngi nii. Jean mi moom diingat léegi la fa nekkee France. mu fa nekkee. diingat ak lu ñu fa def mu ni baaxut kooku boo ko dalalee fii naan damaa bëgg 50-50 ba am mënut a ne. non waxuma la dafa ne dama ne Ousmane Sonko. ci jëflanteem ak France dama laa teel a femm. waaw bala nga ne moo defoon France dégage dama ni moom 50-50. la waxoon ni loolu yi la gëm ci jëflante Sénégal ak France. waaw te dañuy diggante bi dara du si yàqu. incha allah ba pare yootu opposant ba indi fii opposant bi lu mu fi wut. opposant bi suñ opposant yi la war a ñëw. opposant bi dafa war na ñëw si Amadou Ba. ni ko nan nga def ba wër ndomb ñoom président Ousmane Sonko ni ko xelal ma may nan laay def ba wër Sarkozy ndomb. bu ko defee Sarkozy ak Ousmane Sonko ñoom ñooy war a toog premier ministre yi toog xool nan la ñuy def Sarkozy mooy kat. premier ministre ki jiite France. Sarkozy jiite France. France bu jiite. France. Sarkozy jiite France. meilleur chroniqueur. Emmanuel Macron. waaw Macron. Macron. Sarkozy jiite woon na France. jiite woon na ko benn mandat la def. waaw man kooku laa xam nag man kooku léegi laa daan dégg. Macron mooy borom jabar ki yor jabar ju mag ji. léegi daal ñoom. waaw léegi mën naa laa laaj benn laaj bala ngaa jàll. kay daanaka pare naa si sax. daanaka pare naa kay. waaw léegi yow da nga ni ñoom lu tax ñuy demuñu ca ministre France premier ministre France wala. dem France la ñu war a def si boppam xaaral rek xaaral lu tax jëluñu ci yéen ci gouvernement ba pour développer nga wax. damaa gis lu tolloog juróom fukki at. ñun suñu dirigeants yi di lëkkaloog seen i dirigeants te jarañu maanaam juraluñu dara. jural nañu dara kay. lu mu ñu jural. lu muy jural lii ñu fii ñu egg si fii. fii fan. fii ñu egg si fépp rek France si nekk. yow nangu nga France continuer waat la mu nekk ak ñun. ah déet moom France man xam moo nu mu nekkee ak ñun. xam nga ñun opposant yi yaa ngi nii ñaata passeport nga am ba mu jeex soo bëggoon dem seen réew mu métti lool. dama ne waaye son bu yooyu yëpp bokkul ci esclave. ñoom wax nañ dëgg dañoo defar seenum réew ba mu normal. wax nañ dëgg kuy dugg seenum réew këyit yu leer nga fay dugg. léegi ñun waruñoo defar ñun Gambie gi boo fay dugg ay këyit yu leer la. léegi ñun waruñoo defar. mais loolu ñun suñu ñàkk fayda la. waaye est-ce que lii nag commencé ñi commencé am fayda bi mu ñëwee jàpp ni. du ñu jël roppalaan dem di yappari ci ab président. non dañoo war a gëm seen bopp ni li ñuy développé dañ ko war a gëm seen bopp mënutoon a wees ñu ne France Sénégal léegi képp ku fi duggati da nga am carte séjour wala ku fi duggati da nga am carte nangam. mais ñoom dañoo war a dem France waxtaan ak ñoom ndax France moo yor Sénégal fi mu nekk nii dundin mu baax wépp ak njaay mu baax meeg li fi nekk lépp Auchan ak yépp lu mu mën a doon France ko moom. waaw lépp France ko moom kon Sénégal mënut a dem sans France. kon kay nag Assane kon ñëw nga li ma lay wax. mais dama ne France kay bu ñëwee jël suñu moomeel yëpp. kay France ko moom. France ko moo tax ma ne xoj googu ñu. moo tax ma ne mënuñoo dem sans France ci diir 50 ans yi wala 60 ans yi ñu nekk. est-ce que dama ni loolu nii. est-ce que nag loolu est-ce que lu koy dindi dem waxtaan ak ñoom ni que nan la ñuy def ba mu doon 50-50 bu fekkee doonu ko loolu il faut que ñu dem France waxtaan ak ñoom feeg demuñu France yi du sotti opposants yi mënuñoo wàññil dërëm mënut a tax 50-50 am ndax France dañoo xis téye ëpp ñu doole te bu ñu leen fi jëlee woon Sénégal day daanu waaw ñun lépp dañ koo jéggaani xam naa da nga ci dikk suñ ceeb bi buñ ko mbayee mbay mu baaxul. d'accord picc ya lekk ko. waaw maa ngi ñëw Alaaji Jean de mujj naa dëkk ci Sénégal war naa amal ñu ndaje ak Ousmane Sonko sànq sax yaa ngi doon wax ci rédaction bi est-ce que duñu bàyyi ba suba ba ñu wax ñu ñëw ci waaye teewul daal dikk gi moom am na gaañu teertu nañ ko. waaw Jean-Luc Mélenchon de dikkam mënul bett sénégalais yi nga xam ni suivre nañ ko ay gis-gisam ak gis-gisu ñi nga xamante ne bi tey ñoo ŋànk réew mi ay gis-gis la yoo xamante ne bi méngoo nañ
ci ni nga xamante ni bi tey France ni mu doon doxalee ak réewu Afrique yi moom mi bokk na ci ñi nga xam ni ñaawlu na ko parce que xam na ni beneen gis-gis la France war a am bu bëggee occuper place bi nga xam ni moom la occupé woon ci réewu Afrique yi parce que actuellement mi ngi ñàkk réewu Afrique yu bari yoo xamante ni bi xam na ni loolu mënatu la ne ñàkk na Niger Burkina ñàkk na it Mali Sénégal gii xam nañ ni tamit ci yoon walañ jaar te pourtant loolu yëpp alerté woon na moom waxoon ko ki nga xamante ni kii mooy Macron pour mu jéem a soppi doxalin boo xamante ni bi noonu la ñuy doxalee réewu Afrique yi bu ñu bëggee continuer di nekk li ñu nekkoon c'est parce que léegi dañu bëri Afrique dañ fee bëri ay concurrents ci Afrique Chine a ngi fi Russie ngi fi Indien yaa ngi fi Turc yaa ngi fi et cetera naar yaa ngi fi donc léegi compétition maanaam africain yi Afrique fi mu toll ni daanaka dafa mel ni rek ab jànq boo xamante ni bii jekk na mal na nam war a mel dëkk Afrique yi réew yi daw si ñëw ngir xëccoo ko parce que marché la boo xamante ne bii xam nañ ni am na solo ca kanam dina gën a am solo loo tax fi mu toll ni xëccoo bi nekk loo xamante ni bi lu metti la France nag dafa bëgg na mu daan dundeek ñun ñu continuer di ko dund kon boog ñu bokk gis-gis ñoo daje ñu bokk xalaat ñoo daje te defe naa ni parce que gis nga opposition mën na jariñ sax pouvoir parce que tey jii am na noo xamante ne bi ñëw na ñii ay opposition lañ mais nekk ci opposition boo xamante ni bi bu ñu amee lu baax bu ñu mënee dox lu baax tey jii am na noo xamante ni bi tey bu ñu ko waxtaanee sax Assane mën na nekk ay proposition bu delloo dëkkam si proposé ko état bi wax leen façon doxalin bi nga xamante ni bi moom lañ war a do àndub nawle bi nga xam ne moom la ñii di woote mën na ko sax véhiculer message bi foofu way laa mu taxaw fii sax def discours maanaam ubbi benn bunt boo xamante ni pour France jariñu la parce que tamit am na loo xamante ni bi parce que parents yi dafa am loo xamante ni bi c'est pas que ni dañuy wax ni Ousmane Sonko mës na ko wax jógee ci maître bi dem ci maître bee loolu taxut jóg ne loolu taxu leen a jóg li leen tax a jóg mooy ànd nawle que ni France respecté réewu Afrique yi respecté France maanaam lépp loo xamante ni bi da daan am nga xamante ni France da daan gañe Afrique du gañe loolu mu bañ a tee demee noonu mu nekk loo xamante ni dañuy gañe France am wàllam comme ni président Macron bu défendre ay intérêt c'est normal intérêt réewam bëgg-bëggi réewam mais sunu président yi ñu nit dañ leen a fal pour ñuy défendre sunuy intérêt te léegi loolu mooy li nga xamante ni bi mooy li dirigeant yi woote wuñ pour xarab kenn wala pour daqe waaye li ñuy gis li ñuy am nañ ciy gis sunu bopp loolu moom defe naa ni ku la ci woo ku ne boo ko ci wuyuwut rek ab saay-saay nga waaw defe naa ni loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am solo donc ñu koy dalal ak jàmm parce que nit la koo xam ni taxawaay bi nga xam ni moom la am ba ca Palestine nga gis kàddu yi nga xamante ni bii moom lay yëkkati nekk koo xamante ni day ñaawlu la fa ge maanaam moo ñii benn xalaat lañ benn gis-gis lañ donc war buñ ko dalalee fii ku ñu war a dalal la d'accord koo xamante ni kii mën naa tax mën naa diggante mën naa jóge ci moom daal waaw mën na ne parce que xam nga boobu ba nëga ni tey parce que Jean-Luc Mélenchon bon dafa fexe pour ñoom ëllëg si biir ñu jiite li nga xamante ni bi mooy réewum France loolu mooy parti boo xamante ni bi judd na loolu nga bëgg si waaye tamit boo tey jii boo mënee dem décanter ab situation boo xamante bi yëg nga ni am na loo xamante ni bi xew na dirigeants yi dañ daan fal président yu Sénégal koo ci mës a fal tukkeem bu njëkk France la ko daan def boobu ba nga ni gis nga ni daanaka ñii demuñu comprendre nga si demuñu déggoo leen ñuy wax bay wax mbirum kii donc dafa am loo xamante ni bi signal la léegi moom bu fekkante ni bi mën na ñëw pour jéem a décanter loolu kañ parce que tamit ñoom seen société yii fi nekk ak yooyu dañ ci am ay partenaires dañuy am ñoo xamante ni bi seeni nit lañ ak seen yooyu bëgg nañ tamit seen nekkin rek
loolu mooy li nga xamante ne bii mooy li am solo. d'accord parce que bu ko mënee dox ba diggante France ak Sénégal du yàqu c'est sûr que ni da koy dox loolu la opposition di jariñ. opposition c'est pas que ni rek mais bu fekkente ne bi tey da nga nekk opposition tamit tey jii Sénégal am na nu mu doon amee jafe-jafe ak i dëkkandoom mu leeroon tey ni Amadou Ba mën na ko lijjanti. en tant que opposant mën na dem lijjanti ji ko. ba diggante ba ratax. te du yàq dara ci li mu doon opposition. loolu mooy opposition boo xamante ni bii li la tax a jóg mooy sa réew. waaw man jàpp naa ni. d'accord te day taxaw ca dëkkam di wax dëgg gi nga xam ne moom la war a wax. bu ñëwee fii tamit day mën a yaatu. am na solo